أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi kilifa jataay bi Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Khadir Khâdimu-r-Rasûl di siyaare di ñaan yàlla sunu borom yàggal ko te wéral ko waaye jaarale ci moom it nuyoo a Cheikh Mahamadul Muntaqa yàlla sunu borom yàggal ko wéral ko di nuyu jawriñ Alaaji Mbakki yu fay ak mbooleem kilifa yi fi nekk yëpp nuyu waa kuréel gi soxna Soda ak Serigne Cheikh ñin ko seqal di sant yàlla ci bis bii nga xam ne tey dañ ciy fàttaliku julli gi Serigne Touba julli woon ci géej gi te Serigne Touba it nettalil na ko boppam aw nit ñam ko nettali it am na ci ñu ko bind boo demee ci Serigne Moulay Bousso Serigne Moulay Bousso Serigne Mbacké Bousso mooy way juróom Serigne bi yar ko Serigne bi nettali na ko moo tax it bind na ko wa fil yammi sallal asr yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raaki'an xayra saajidi kabar bu jekk di rukon bu jekk der bi di daw gaal gi di daw mu lang ak moom muy sujjóot bu rafet wax na Serigne Modou Xëri sëñ ma Samba Faté ko jur Serigne bu soobee ko jur Serigne Touba dana ko sant naa yàlla yar doom yar baay ndax moo yar Serigne Samba Faty moo yar sëñ Modou Xëri sëñ bee ko doon nettali lenn ci digganteem ak nasaraan bi ba tuddaale ci julli géej gi daf ko woo ci njëriñam di ko wargaal nee na keroog ab curki la sol bu baxa ak mbaxanam curi cara sëñ bee ko doon wargaalal fukki nettali ak ñeent la defe naa am nañu ko am tasaaroona waaye moo ko waxal boppam ne ko te léegi sëñ Mamor bi wax na ko sëñ Moussa Ka nee na keroog la ma sa feeñal xar baax nee na ko tukki bi dem naa ci ba ñëw lu toll ni deedee we feeñalu ma ko ci baatin lu ci am coobare yàlla xanaa julli géej gi rek nga xam ne moom la ñaan boromam ngir bañ a faat waxtu boromam ca la ko leeral it ne ko yeesalug njàpp gi nag mooy dama dul jox waxtu yàlla borom bi benn jamono tey waajalu ma ko njàpp waaye dem naa ci géej gi ba dellu siwaat luy waralum njàpp defuma ko ci kon ci géej gi da ngay fàttaliku ne bis bii tey ci la tàggoo woon fii génn ay këram jóge Ndar ñëw Ndakaaru def fi ñaari fanam yi bis bii nuy màggal tey dañuy màggal jaloorey géej gi waaye bis bii la génne woon di wax ne maa ngi dem wéet lool anduma kenn samay kër rab ma soreek sama njaboot te li ma ko yóbbee mooy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sama dox bii kat amul benn sabab lu may masiri kawni abdahu xaadiman nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru ba muy dem ñëpp la fi bàyyi tubaab bi attee dogal ne kër gum am nañ ko tas ñu taal Mbàkke Bari interdit gu dëkk Touba mu ne xusuur yi xallat wala ahlu anni tafaaraxat li maddaxi alladi anhul maddihu qasiru kon ku diine ñor ku lislaam ñor boo bëggee sibiliwu am nga loo ko defee mooy ndam lii mbooloo mii lim naan gërëm taxawaay bi lépp yëkkati baatub laa ilaha illallah saxal dëgg yëkkati rasulullahi looloo ko waral kon ku diine kese ñor yàlla ñor la bis bii di nga xam ne adduna bi boo ko wëree ba mu daj xuus géej jàll am na war bato ci géej jàll am na li tax sëñ bi def koo tax ku yàlla jaral nga sànni sab der ci géej cëppeelu kàbbar julli te nee na bi muy sóobu ci géej gi xamuloon ne bu tàbbee ci géej gi lu suux bi tànk yi tàmbalee nuur la yàlla gëdd géej gi na ko jàmm bu ma gërëm moo ne ci sa kaw géej gi na tekk mel ne doj mu ne allahu akbar sëñ Moulay Bousso nee na ci géej gii la jullee Cheikh Ibrahima Diop almachar yi andi na ko ci xasida gi mu tàmbalee xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bi safaron xat xaasu kulla yeddi xarajta fi sabti fi shahi rabi hoboha bi jay sasin wali jeewal jita lay saradi bi kokki xilta wa jita ba'da luga wa fi safinatil barri xat safarta sa sadatin laxat aqamta bi ndar xinan tasilu biha daa addalaili min ahli wal sanadi sumar taxarta jihaaran fi safinatiha tanxu ndakaaru bi isnil muminil abidi waaye nee na ko keroog bi nga kàbbeere ci géej gi bato bi nga doon tudde yàlla benn xol musu faa tudd yàlla kenn musu faa tudd yàlla ku dul yow waaye kàbbar ca douche ya delluwaat ca gaal ya goole yàlla teerey noonu ya diigal gaal ga moo tax Sénégal am nañ leader am nañ champion am nañ mbër mu kenn mu sàmm yóbbu ko ca nit ñu weex ña yóbbu ko ca nit ñu ñuul ña bi hiinu baaxil biida kulla ashiya wa bi duha bi xawlin saadixil maalum yóbbul fa gën a sori ci penku fa gën a sori ci sawu tallalal ku mel ni sëñ Touba musul am Serigne Touba kenn la misaalum Serigne Touba musul am ginnaaw nabi tab xanu duutu am ginnaaw Serigne Touba kon Serigne Touba nañ def la sëñ Fallu waxoon nañ ñu ko nikk
na ko nankutum na ko katiyiw na ko taraw liis ji jaloore ku sañoon muy sa kok ku sañoon muy sa sëriñ ku sañoon muy sa maam ku sañoon muy sa baay nun Bamba la ñu am sëñ Tuuba la ñu am kenn du daam Mbakke te kenn du daam Mbakke kenn du daam cey may nga